ni nga ko waxee woon tout à l'heure jóge nañ ci fi nga xamante ni mooy ci cubb waxtaan ak moom waxtaanu am solo bi soxna si na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi am tawfeex. maa ngi sant yàlla bu baax. ba tey nag ñu ngi ci poulailler bi fii nii ban organisation moom ngeen fi am. waa ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di nuyu si patron si na xarit. si ni kilifa muy ci buggee alaaj ci buggee mi nga xamante ne bëggul kenn mer. ki nga xamante ne moom la ñëpp bëgg mu safoo ñëpp. yéen a ñëpp nag. te dara ñaawul bëggul kenn mer bëggul kenn xuloo bëggul kenn xeex ci bu lu muy def si jaamu yàlla gis na ko parce que li ma ko waxoon barki démb rek nee naa ko sa alal bii yaa ko moom alal bi moomu la lu baax rek nga ciy def ndax nit am na alal te def ci lu baax waaye ci bu alalam lekk ak naan la ciy def ak dimbale nit ñi néew di doole ak ñi nga xamante ne amuñu moyen ak ñi nga xam ne nekk hôpital feebar te amuñu lu ñu fajoo ci bëggee xaalis boobu fa la koy def korite ku ne xam ne dafa tamxarit ku ne xam ne dafa metti am na ñoo xamante ne gën waa libar yàpp amuñu njëgam ci bu ginaar 1000 francs ba moo juddoo ba léegi man mosuma kaa gis fenn 3500 lay jëndee ginaar 4500 di koy jaayee 1000 ñëpp seede nañ ko ci bu fii ñu nekk nii fi mu ñu teg nii ñun nee nañ salaire teguñu fi ndax bu dul dara sax lu mu ñuy jox moo ëpp salaire nee na ginaar yii boo gisee mu def base bi fii nee na nit ñi naaj bi dafa tàng te nekk si nawet bëggul ñu fi toog tawte mbaa tàngaay di leen rey mu teg leen fi wàccee ndox wàccee lépp jox leen jox jaamu yàlla yi ginaar yi barki dem ba léegi ñuy jaay ginaar bëggul kenn ñàkk ba tax na ginaar yi fi mu ne nii ñun lam ñu sant moom la ñuy def ñaar téeméer teguñu ci 15 amuñu fit bis fiti teg ci dërëm sax xalaatuñ ko mooy suñu kilifa ginaar yi ñaar téeméer dañ koy jaayee ginaar yi jeex na te incha allah moo ñëw ba fii sànq ne dem leen jëliwaat ay ginaar pour jaamu yàlla yëpp am bëggul kenn ku toog fii te amoo ginaar yóbboo ginaar sa kër bëggul kenn ku mer ñun nag waa poulailler dañ koy ñaanal yàlla di ko bàyyi yàlla ak sëñ Fall mi nga xam ne moom la yaakaar ak Ahmadou Bamba mi mu yaakaar fa mu bëgg a egg yàlla na ko fa borom bi eggale ndax wax dëgg yàlla ñëpp waxuma la Mbuur kese Kees Dakar Casamance ci bu àdduna ñëpp lay defal amul koo xamante ne mun nga ne ci bëggee lekkoo dërëmam amul ci àdduna bi wax ji bëri na nag waaye ñuy wax na leen bàyyi rek ndax moom di liggéey ci lu baax rek lay xëy di dox ba ngoon jot jaamu yàlla def lu baax kese lay def deful dara lu ñaaw ñii wax nag ñoom danoo tardé moom si boppam lu neex yàlla lay def alalam bii dafa ci lu bon dafa ci lu neexul yàlla lu neex yàlla rek lay def te ci kaw ci lu mu def ren ji bu déwénee lu ko raw la koy def gis nga ginaar yi comme nu mu koy defee tabaski ay xar ay nag ak gileem ginaar yi dina dem a dem waxuma la sax waaye ay nag ak gileem sax dina koy def ci tamxarit mais ñëw nañ fii gis yéen ngeen am organisation bu xaw a taxaw fii ban organisation ngeen taxaw ci côté poulailler bi waaw ndax loo foofu boo ma fa laajee ne ma neex ndax maanaam ñun boo gisee ñun ñëpp ñu àndandoo xale yi ñii samay xale lañ ci bu yëkkati xale yi teg ma fi ak marraine mi nekk fee liggéey dafa metti booy liggéey affaire xaalis dafa metti te am na ñoo xamante ne dañuy gaaw a afale da nga ñoo fekkoon ñuy organiser di compter xaalis bi parce que balaa da leen dugaat il faut ñu compter li ñu jotee jaay ñun fii ñun ñi fi nekk benn lañ amuñu xaajaloo xale yi suñu jógee dóorandoo dama daan ne jóg leen bu ñuy nekk fii bu ñu xëysee ñii dañuy nekk ci ginaar yi ñii di jox lu lekk ñii di jox na ginaar yi yéen a koy yar ginaar yi ñoo yar suñuy ginaar ba mu mat ginaar yi macha allah ginaar yi ñu jaaroon yi ñu jaayoon sax yi ñu yar ñun seen bopp moo ëpp ginaar yi ñun si ginaar yi ñu yar dafa jeex tàkk ñuy jëndiwaat ay poulailler bañ ñëpp am moo tax mu ne roñe leen poulailler ngeen indi poulailler ay 4500 lañ fay roñe ay 3500 moom mu koy jaayee 1000 ndax kon kooku xam nga ne bëggul kenn ku ñàkk bëgg na ñëpp tamxarit si jàmm ak salaam léegi nag tamxarit dafa nekk bés boo xamante ne mu yàlla dakaa soxla yonent bi soxla ko ci bëggee tamxarit ren jii yan na ko ci borom Touba taxaw ci barke Allah ji Fàllu Mbàkke yan na yàgg di tëral ay doomu aadama di leen sagal di leen jox ñàkkam ay ci mu ngi noonu ginnaaw nag bi ñu jógee ci poulailler bi nee naa leen topp leen ba tey lépp xew-xew boo xamante ne xew na ay numaan ci buntu kër ci bu dee dañ ci ànd ak yéen comme ni ma leen ko waxee ci social lay dox moo tax dañuy jógee ci poulailler bi daal di ñëw fi nga xamante ni mooy fi ñuy jaayee saabu yi ñu dem nag xool soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñuy def ci savon ànd ak sama ñaari soxna yi yaa ngi ba bëgg a dee dafa mel ni ñoom fii daal organisation bu dëgër lañ ci am ndax gis ngeen bu ñu jógee ci poulailler bi lacoste yi xale yi organisé defal ba mu rafet tey nag ñu ngi ñëw fekk leen ak seen ay blouse soxna si nanga def maa ngi fi mbaa lépp tawfeex sant yàlla bu baax tey nag ñu ñëw fekk leen ci seen bërëbu liggéeyukaay ngeen nekk ci savon yi ban organisation moo am ci au niveau fi ngeen di liggéeyee ci savon fii daal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant ci buggéey ndax organisation mi ngi nii sànq ba tey jógewu fi sax ndax yéen a ngi gis oto muy dem ak a ñëw muy ñëw nii di ñu wax ni ñuy organiser ak lépp tout ça mais quand même ñu ngi sant ñu ngi àndal bu baax a baax parce que organisation bi jàpp nañ ci bu baax fii moom moo xaw a métti rek ñëpp xam nañ ko loolu moo tax. yéen savon yi ñaata lañ koy jaayee ci biti ak yéen ñaata lañ koy jaayee.
benn bi ci tege mooy ñun suñu savon ak savon yi ci biti bokkul parce que jigéen laa xam nga loolu damay fóot en même temps xam nga jayuma sama bopp tagguma sama bopp mais nag ñëpp xam nañ li fi ne ñun 300 la ñu jaayee mais ci biti ñu ngi jaayee 375 mais quand même bokkuñu poids ñun liñ leen ëppalee bari na mesure bi tamit kii yooyu waaw ñun ñoo ñu ko ginnaaw loolu yéen moment bu événement jotee rek ngeen di jaay savon yi wala chaque jour yéen da ngeen di nekk ci ñaari savon ñun mën nañoo jaay plus de 1000 savons par jour mën nañoo jaay plus de 1000 savons par jour yàlla may nañu nag ba ñu tàmbalee yàggul mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. ok ñu ngi koy jaajëfal am na keneen koo xamante ni mu ngi sama wet bul demagum da ngay taxaw am na keneen ku nekk sa wet dama koy bàyyi bu nuyoo soxna si ziar naa la. waaw maa ngi lay delloo ziar soxna si doog sa wàcce woon. tur bi naka la. waaw man maa ngi tudd Angel Seck maa ngi dëkk Mbour Diamaguène Espagne. yow lan moo la dugal tey ci département savon bi nga nekk. voilà département savon bi ma dugg. à cause de ci buggoy muy borom saabu yi. dëgg yàlla lii lépp moom la tey gis nga mbooloo mi parce que foog naa dara daal soreewul daal parce que bitig bii jaay ndugg maa ngi nii poulailler baa ngi nii à côté usine sab baa ngi nii à côté lépp nag fii lay xewee di Mbour ñu koy ñaanal yàlla moom ci buggee yàlla na ni ko suñu borom bàyyil ba mu am lu kawe njortam parce que benn jigéen sonatul benn jigéen sofreetul parce que tey jigéen boo ko joxee dépasse mu dem marché war a ndugg mu sew ku na xam dafa métti parce que jumbo bi gën a ndaw ñu ngi koy jaayee ñetti 100 francs non ci bu jaayul loolu deful loolu diwlin moo gën a cher parce que guttu diwlin 20 litres bi ñu ngi koy jaay ci biti 8000 francs ci buggee mu ngi koy jaayee 2000 francs ak yeneen nag yoo xamante ne nii buñ toogee fii di ko wax du jeex ñu ngi nag jub tam xarit ci bu mi ngi jaayee li nga xamante ne ni que moom lañ gën a soxla ci tam xarit muy cere dugub bi nga xamante ni que moo waral cere ji ci bu mu ngi koy jaayee 100 francs kilo 100 francs en même temps dugub bu soq la dugub bi dañ koo soq ba pare en même temps ginaar yi ñu ngi ni à côté ginaar yi ku nga xam ne ginaar 100 francs lay jaay te duñ la jaay ginaar mu ko dem sa kër di jox noonu. léegi savon yi yéen dégg naa tout à l'heure ci sa collègue bi nee na 375 ngeen ko lañ koy jaay ci biti ngeen koy jaay xaw ma 300 su ma junni mais yéen savon yi yéen a koy defaral ci seen bopp wala. waaw loolu moom dëgg la ci bu bi ñuy jàng saabu yi kenn fayu ci benn dërëm moo ñu jël indil ñu professeur fayal ñu suñu formation. kon da ngeen a def formation. dañoo def formation bu am suñuy diplôme ñun ñii ñoo defar saabu ci suñuy loxo ak suñuy machine ñu defar ko ba tey saabu yi mët a génn ñu génn ko di ko jaay askan bi te xam naa ne kenn ku ci nekk bu la jaay saabu nga yóbbu ko si nga utiliser ko doo ci am benn jafe-jafe parce que yàgg nañ di ko jaay jamono si ginnaaw ku ñu jaayoon nga yóbbu sa kër am jafe-jafe kon mbooloo mi duñ tolaat nii parce que lu baax rek la moom la nit ñi bëgg waaye nag sant yàlla ñu ngi koy gërëm daal di ko parce que bitigi ñu ngi jaayee saabu 375 en même temps saabu sax dafa manqué parce que carton la mais jamono ci ginnaaw mi ngi jar 8000 7500 ñun ñu ngi jaayee benn saabu 300 te poids saabu bi wallaahi mazim boo ko peesee moo ëpp liibar boo jëndee ceeb peese ko liibar suñu poids saabu yi moo ko ëpp liibar bi. ay ci su ma déggee tout à l'heure ci say wax kon dafa mel ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen liggéey ak ci weer daf leen di daggal salaire. waaw daf ñoo yoral salaire en même temps xiifuñu maruñu raflewuñu wax dëgg yàlla parce que nga suñu blouse yi ñu sol nii ku mu neex nga yóbbu sa kër fóoti de mais ku mu neex nga bàyyi fii ci bu moo ko yóbbu lavage fóoti xanaa looloo neex ba pare beneen bi ci des mooy kenn wàccul dem jëndi añ si mbedd bi ndekki moo gën a tuuti dañuy indil ndekki dañuy indil añ njogoon na sax daf ñu koy indil